salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission fee mu fi ak feneen tey nag arachide enrobé laa leen indi suñu gertee ngi noonu suñuy nen suukar meew ak farine ingrédients yaa ngi noonu ma bindal leen gis ngeen ko ak suñu vanille tuuti xorom mënut a ñàkk daal di ñëw jël suñuy gerte def ci saladier daal di ciy laal som xorom gis ngeen ko noonu benn pincée rek daal di jël ndox bu tàng baxal ko ba mu baax ñu sotti ko ci gis nga ko daal di koy tëj benn 5 minutes. gerte bi daal di dégorger rek gis nga ko noonu ñu daal di ñëw segg ko voilà gis ngeen ndox bi sax jotul sedd bu ko defee lu ñuy def tout simplement mooy daal di koy def ci benn papier absorbant daal di jëlaat beneen teg ci kaw màpp ko gis nga ko noonu dañ koy màpp ba mu wow teg ko noonu bàyyi mu fendi ñu ñëw jël suñu 250 grammes farine 50 grammes lait en poudre daal di koy mélanger buñ ko mélanger ba mu homogène ñu daal di koy teg ni jël ñaari nen buñ ko ci defee ba pare def ci suñu suukar 75 grammes la maanaam ñetti kuddu yu fees dell nga daal di ko cay laal daal di def sa vanille tuuti xorom voilà daal di ñëw nag bati gis nga ko noonu bati ko ba mu homogène bati ko pour suukar si seey ñu daal di teg de côté ñëw nag jël suñuy gerte gis nga fendi na def ko ci benn bocal en plastique muy gën a neex a manipuler ñu daal di ciy def ñaari kuddu nen bi ñu bateeg suukar ak vanille buñ ko yëngalee ba gerte yépp laal nen bi ñu jël nag farine daal di def gis nga bu ñu wisee farine di ko enrobé voilà yëngal ko gis nga de sorte que partie yépp mën a am farine ñu daal di defaat nen comme nu ngeen ko gisee nii voilà daal di yëngalaat gis nga mu tooyaat nga jëlaat farine bi daal di ciy def comme nu ngeen ko gisee noonu daal di tëj nag bu leen neexee sax gis nga yëngal bu ko defee dalay gën a mën a aider que farine bi laal fu nekk ba pare détaché doom yi gis nga ko soo dindee su doom yi takkali ko dangay laalaat tuuti farine gis nga lokk ci suuf daal di ciy def farine gis nga yëngal détaché doom yi comme ça mu mën a nekk kenn ku nekk ak suñu maayu bopp bu ko defee gis nga noonu lañ koy jàppoo di ñu tàyyi voilà bu ñu paree yëngalaat nen bi suukar si yéeg ñu daal di wisaat tuuti bu ñu wisaatee noonu ba pare yëngalaat gis nga ko noonu mu tooyaat ñu daal di jëlaat farine bi daal di cay wisaat yëngalaat gis nga ko bu ko defee day enrobé yéen a xam nag ñaata couche ngeen ci bëgg voilà su fekkee plusieurs couches ngeen bëgg ngeen def ko ci su fekkee 4 couches ngeen bëgg mën ngeen ko ci def gis nga man 4 couches laa ci def et gis nga enrobé wu na bu baax a baax bu ñu tàyyi aussi di koy séparer gis nga wisaat farine séparer ba doom yépp séparé wu gis nga ko nii la war a mel voilà bu ko defee lu ñuy def mooy ñëw teg benn tami sotti ko ci daal di koy tamiser pour dindi excédent farine bi gis nga ko noonu tamiser ko ba excédent bi yëpp wàcc ci suuf ñu daal di ñëw nag teg suñu dëwlin gis nga ko noonu bàyyi mu sens rek ñu daal di jël suñu ay arachide daal di ko cay def voilà bàyyi nag mu ñëw commencé di ñor ndànk-ndànk bu ñu fàtte ni que ni ndox biñ ci defoon noonu mënul ñoral gerte bi donc ci saaf bi la gerte bi di ñoree ñu daal di koy saaf bu dara comme ça gerte bi mën a ñoraale ci biir gis nga noonu jël suñu temps voilà frire ko ba mu ñor gis nga ko noonu ñu daal di yëngal gerte yëpp détaché wu voilà ñu dem ñëw gis nga mi ngi doore voilà gis nga ko noonu ñuy yëngal comme que gerte yi dafa ndaw il faut que ñuy yëngal comme ça fenn bañ a xëm saaf bi mën a maase voilà ñëw nag seppi bu dooree à souhait ñu daal di ñëw seppi gis ngeen ko noonu dañuy tegaat essuie-tout rek di ci def seppi bi comme ça mu mën a absorber excédent d'huile bi jëlal ma lii suñu arachide enrobé pare na yomb gaaw neex la def bay bëgg a dee ça nous change un peu de gerte suukar c'est moins sucré te yéen mën ngeen ko sucré ci seen goût suukar bi ma def su leen doyulee ngeen dolli man je le voulais pas trop sucré moo tax lu yem laa si def su ngeen bëggee plus ngeen def plus mais astuce la boo xamante ni dama ko bëggoon partager ak yéen bu leen fàtte abonné bu leen fàtte aimer soo leen amee ay questions ñi ngi leen di xaar ci commentaire yi